Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk Sénégal mbokk àddina rawatina yéen ñi nga xam si ne yéen a suivre seen site YouTube bi Touba Mboul TV ak Sakku Ngërëm TV. fii ci dëkk sell bi muy dëkk Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu ñëwoon ci ñi nga xam si ne ñooy defar télé bi nga xam si ne moo jëm ci dëkk Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké def nañ fay def ay quelques vidéos léegi li ñu bëgg rek mooy def ak ñoom interview su ko defee ñu gën ñoo xamal liggéey bi fu mu toll am nañ ci yaakaar ne balaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw fi nga xam si ne mooy dëkk bi am nañ ci yaakaar mu àgg ndax ñu ngi fii ci barke romb nañ boobee dana ànd ak kenn ci ñenn ci ñoom te it di ñaan seen suñu borom bàyyi ko fi guddal aw fanam bëre ay cëram kon ñu ànd ak yéen ba ci kanam. Gannaaw bi nga xam te ne jóge nañ ci gars yi nga xam te ni ñoo yor wàllum gadron bi ak ibil ñu ngi jàkkaarloo kenn ci gars yi nga xam si ñooy nattkat yi mu tudd Daba Mboup ñu ngi lay laaj bëgg naa laaj yéen kañ ngeen tàmbalee natt ak ba ngeen tàmbalee natt ba léegi fan ngeen tollagun ak yéen ban période ngeen yaakaar ne télé bi war na koo mën a àgg daal ak seen natt bi. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant waaw di rafetlu émission bi parce que am na solo trop parce que defe naa ni bu fekkee da nga nekk ci tali di liggéey am ñoo xamante ni ay ndaw lañ yoo xamante ni dañoo ñëw bëgg a xam tolluwaayu tali bi fi mu toll yoon la nga wax leen ñun nag ñoo nekk les topographes bu ñu nee topographe mooy ñi nga xamante ni nii tey ñoo yor wàllu natt ñi nga xam ni ñoom ñoo yor appareil yi loolu suñu domaine la quoi ñun ñu ñooy ñëw xool tali bi xool fi nga xamante ni fa la affaire bi wala toll ak lépp daal maanaam bu jaaree yoon daal daanaka ñun la quoi bon tali bi nag ñu ngi ko démarré tib lañ ko démarré yàlla di def boobu ba léegi nii ñëw nañ ba nga xamante ni tey mun naa wax ni li ñuy wax plateforme mooy suuf si nga xamante ni moom la ñuy njëkk a traité avant xeer kii bu xonq bi di ñëw latérique bu xonq bi di ñëw moom daanaka dugg na mbul waaw léegi instant bi li des mooy fondation moo si des ak couche de base loolu li si des daanaka daal maanaam yemb na quoi mun nañu wax ni li si des yembi na parce que li si des bëreetut plateforme moom moo yor liggéey tey bu demee ba plateforme dugg si biir dëkk bi kon léegi affaire li si des bëreetut waaw parce que tib lañ ko démarré yàlla dogal
bi lañ ko démarré yàlla dogal na boobu ba léegi ñun ñoo fi nekk ñu ngi ñaan yàlla comme niñ ko commencé nii ñu àggalee ko noonu. léegi yéen bi ngeen tàmbalee liggéey bi ba ko sëñ bi yëgee ak maam ban tawfeex la ci am ak yeneen ban tawfeex ngeen ci yëg daal. waaw xam nga tamit dafa rafet trop ñu ni tali boo xamante ni nii tey day jógee tib ñëw Touba Mboul te bu ñu nee Touba Mboul mooy dëkk bi nga xamante ni mooy dëkk sëñ Mountakha loolu maanaam liggéey ci rek yow loolu ñu dañ koy rafetlu loolu liggéey ci rek ñu loolu dèjà ñun dañ koy rafetlu parce que ñëw liggéeyal sëñ bi maanaam mooy liggéeyal sëñ Touba mu nekk loo xamante ni lu rafet la man bii mooy sama premier sànc waaye rëccu wu ma ko daal aw ma dara loo xam ne dama siy rëccu aussi tamit liggéeyal sëriñ bi tamit tali tamit buñ ko defee loolu tamit loo xam ne lu war la loolu tamit lu war la lu maanaam ñëpp kontaan nañ ci daal muy Mboul ak dëkk boo xamante ne nii tali bi xam na fa rek gaa yëpp kontaan nañ ñu ñaan nag bii ñu commencé nañ di àggale ko si alhamdulilah rabbil alamin quoi. waaw mu doon suñ Daba Mboup léegi mbaa yaa ngi ciy fas bu baax a baax yaa gaa yi nga àndal ndax di leen comme ni nga wax léegi comme dëkk boo xam ne dëkk suñu Mountakha la ñu ne teel dafaa jëm ngeen bokk ci ñi koy liggéeyal mbaa yéen a ngi ciy fasaale bu baax a baax rek. waaw ñu ngi siy fasaale bu baax a baax ñu siy fasaale bu baax parce que tamit saa bu ñu yeewoo li ñuy ñaan maanaam yokkute li ñuy ñaan parce que ñun ay ndaw lañ man ñi may àndal di liggéey yëpp ki ngeen di gis moom mooy suñu gars yi ñoo nekk fii waaw ñun ñëpp ñoo fi nekk waaw bëgg aussi tamit métier di ñaan aussi tamit maanaam sëñ bi ñëwee ngeen wax mu bañ ñoo fàcce si ñaan parce que ay ndaw lañ ay ndaw yoo xamante ni dañoo xam li nga xamante ni moom lañ bëgg xam nga ndaw nag ndaw bu xam li mu bëgg moom kooku moo neex a ñaanal waaw bu sëñ bi ñëwee daal waaw ñu ngi leen koy ñaan yéen ñëpp di leen ko sàkku bu sëñ bi ñëwee ne leen ko mu ñaanal ñu xam nga yàlla mosoo ñu seytaane yàlla waaw dëgëral suñ taxawaay aussi tamit li nga xamante ni mooy comme lañ jël comme suñ métier mu def ñu mën ko ci waaw loolu daal la ñuy ñaan quoi parce que ay ndaw lañ waaw incha allah da ngeen koy mën nu kawe seen jot ndax lu baax ku koy def yaa ñaan sa bopp te li ngeen def nii lu baax la ngeen fexe ba saa su ne ngeen di ñaan li ngeen bëgg ngeen koy ci fas bu baax a baax suñ ndàbb boobu léegi ban kàddu ngay mujj
bon man nag li may mujjee sànni mooy maa ngi rafetlu émission bu baax a baax parce que tamit lii affaire bu nice la fekk ngeen def déplacement ñëw xam nga ku nekk ngeen gis leen di leen laaj xam nga tolluwaayu tali bi ak lii lu baax la quoi parce que lii ay dafa nekk loo xam ne ay archive lay doon après parce que tey ñun mun nañ fee dem ba jugee fi yaa ngi dégg tey ngeen nekk ba seen ay sët nekk fi bu fekkee ne affaire bi jël ngeen ko ngeen am foo leen ko denc dana dem daal mu nekk loo xamante ni lu rafet la. daal waaw di rafetlu aussi tamit maanaam affaire yi ni mu fa demee quoi affaire bi rafet na trop dëkk yi moom man damaa kontaan si dëkk yi parce que dëkk yi dañoo baax boo xamante ni gars yi dañ lay benn lu dalee sama dëkk ba fee bu san foofu dañ fay dem dañ lay jox ay lekk da ngay lekk bay bëgg a dee yow sa añ yi sax doo ko mën a añ boo ñëwee tamit fii Touba Mboul fii ak dëkk pël yi nekk fii tamit macha allah waaw kontaan nañ trop di wax ni kontaan nañ trop sax waaw Mbobeen damaa jum Mbobeen laa wax waaw Mbobeen moom macha allah moom foofu moom bëgg naa bu sëñ bi ñëwee moom bu fa defee escale noonu naa xam ne nga ñaanalal waa Mbobeen moom ak waa Mboul. liggéey sëñ Touba moo demee noonu. liggéey sëñ Touba moo demee noonu quoi dëgg la kontaan nañ trop macha allah.